بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما sunu mbokki auditeurs yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Galsen 7.com ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baalu àq bu baax di leen baal ñaan sunu borom bi nga xam ne moo am jéggal yàlla na yàlla boole ñu ko defal bi jaay wujju sallallahu alayhi wa sallam tey ñu nekk ci sunu deuxième numéro bi nga xam ni mooy seen jataayu koor fii ci Galsen 7.com ñu waxoon démb ni kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun ma dégg ci benn werante démb ci benn plateau ñi ngi wax ni am ku wax ni ku woor weeru koor ba mu jeex yàlla nangu ca koor yàlla da lay jéggal sa bàkkaar yi nga weesu ak yi nga jëm moo tax démb ma ni foog ñu leeralaat kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun bu fekkente ni loolu mi ngi ci yow boo wooree weeru koor ba mu jeex yàlla nangul la sa koor insha allahu taala bàkkaar ya ngay jëm jàpp naa ne sax bàkkaar dootoo ko defati loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ndax kuy woor sa bët dafa war a woor sa làmmeñ dafa war a woor sa tànk dafa war a woor nekkul xiif nekkul mar rek woor dangay wax lu rafet di jëf lu rafet ku mën a jàng alquranul karim nga jàng alquran ku mën a wax lu rafet nga wax lu rafet boo fa jógee nag insha allahu taala laallakum tattaquuna googu day nekk ci yow moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ku wóor weeru koor ba mu jeex weeru wóoru koor ba mu jeex yàlla dalay jéggal sa bàkkaar yi njëkk ak yu mujj ndax boo jàngee sa gannaaw démb maa ngi la koy wax la imam Malik wax wa suru tawbata an nadamu ala ma fata wa niyatu an la yauda ila zanbin fi ma baqi min umrihi waaye nag wa an yatruka al maasiyata fi saatiha ki nga xam ne mi ngi woor weeru koor kooku dugg na si tuub xam ni lenn rek moo fi nekk lenn moo fi war a nekk mooy jàkkaarloog sunu borom di ko jaamu ci sunu borom ni mu la ko waxe moo tax mun la kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun ñun ñii am na ñoo xam ne ñoonu jiitu yàlla nee na faratal na suñu koor ñi nga xam ne tabarakallahu comme ni mu ko faratale woon ñi jiitu la waaye nag laallakum na ñeel ci yéen koor tattaqu na ngeen ragal si suñu borom jóge fa ba faw nga xam ne tabarakallahu yow boo fa jógee jullit piir ngay doon te koor nag mbokk yi wax naa leen ne koor suñu borom moo koy fayal boppam loo xam nag suñu borom yow direct la ak direct nga xam ne dara doxul sa digganteeg moom tey jii boo amee sa sëriñ di ko gis si télé bi sopp ko lool yàlla def nga ba nga am benn zoom nga jàkkaarloo ak moom yëg-yëg boobu muy am jàppal ne yow yëg-yëg bu raw boobu nga war a am si koor gi nga xam ne boo wooree ba pare tabarakallahu say tuñ tabarakallahu wow koŋ say bët tabarakallahu sëgg tabarakallahu nga xiif sonn yépp nga defal ko sunu borom ni nag man maa lay fayal sama bopp kon mbokk yi ñu gën a góorgóorlu bu baax nga xam ni koor yàggul ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la wala fanweeri fan nga dellu nekkat jullit piir ndax koor boo kooree ba pare boo génnee si koor sa njullit dafa war a yokk kon mbokki auditeurs ñu ngi leen nuyuwaat bu baax di leen ziyaara bal leen ak bu baax di nuyu sama cameraman tabarakallahu Haji Omar Mané Haji Abdallahi Njoon tabarakallahu Haji Touba Kanté tabarakallahu di sant bu baax nag tabarakallahu Mouhamed Sissoko ak équipe bi nga xam ne ñoo nekk Galsen 7.com yëpp tabarakallahu di nuyu nag soxna Jeynaba soxna Umu Njaay Ajaay Njaay tabarakallahu sama goro Haji Abdourahman Njaay tabarakallahu ñoom ñu nekk sa Espagne ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di ñaan sunu borom yàlla na yàlla nangul ñu suñu ko bi jaay wuj sallallahu alayhi wa sallam wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu